Cheikh Abdul Qadir Mbacke mi ngi gane àdduna ñetti fan ci tam xarit ci atum 1333 atum gàddaay gi dëppoo ak 1914 ci daaru Alimul Xabir Ndaam. wax nañ ni sëriñ Ndaam Abdourahman Lo moo ko yëgal sëriñ bi ci njaareem. sëriñ bi daal di woolu maam Thierno daal di koy jox tur wa ne ko booy tuddi ba ngay dellu si koo fi dajeel ñu jéggal ko. loolu sax moo taxoon maam Thierno daal di guddal yoon wa lool ngir yéene gi mu yéene jullit ñëpp ak njéggal. ba mu demee ba mata dal moom Cheikh Abdul Qadir Mbacke sëriñ bi woolu ko ca njaareem ngir mu fekk ko fa daal di wax sëriñ Ndaam Abdourahman Lo ni ko bu ñu koy indi bu ko aw naaj tiim. sëriñ Ndaam daal di koy boole ak sëriñ Maxtar Surang ñuy def saa yu jant soowee ñuy dem balaa fenkaat ñu toog ba mu soowaat. bi mu agsee ci la ko sëriñ bi dalal alxuraanul karim jox ko fa ab yëreem téye ko fa ab diir door koo ñaanal daal di koy digal mu dellu si Ndaam ci kër sëriñ Ndaam Abdourahman Lo mu di fa jàngi alxuraanul karim. ba mu demee ba toll ci suuratul xajji sëriñ bi daal di koy wooluwaat. sëriñ Abdul Qadir Mbacke nee na yàlla may na ma tawfiix ci sëriñ bi ndax booba ndaw laa suuratul xajji laa toll. sëriñ bi ne ma foo toll ma ne ko suuratul xajji mu ne ma loolu kiimaan la di ma woolu la ca silhijja nga toll suuratul xajji. sëriñ Abdul Qadir teg ca ni sëriñ bi téye na ma fa lu yàgg waaye ma seetlu ni mag ñu bari bu ñu bëggee gis mbégtam sëriñ bi dañuy bàyyi ba ñu wooma ñu raaxaloo ci ndax bu ñu demee rek danañu dajeek jamaal ja. ginnaaw bi la ko sëriñ bi ñaanal boole ko ak sëriñ Mbacke Bousso mu bàyyi koo fa ñëw mbusoobe sëriñ Ibrahima Ndiaye bàyyi sëriñ Ndiaye Gédé la ko sëriñ Mbacke Bousso boole loon mu di ko jàngal alxuraanul karim foofa la nekk ba mokkal bindi kaamil daal di koy jébbal sëriñ Mbacke Bousso ndax booba fekk na sëriñ bi làqu mu daal di tàmbali njàngum xam-xam jàng fa ba jeexal mboolem téere yam war a tëral ba yër fa sax lenn ci téere siiray. ginnaaw ba sax jot naa jar njaareem ci sëriñ Muudu Dem ngir jubloo la xas ngir dolli xam-xam. ginnaaw bi la jot ndigal ci Cheikh Moustapha mu ne ko mu delluwaat Gédé mu daal di ko fay sancal kër gi nag sore woon na ak jàkka ji waaye loolu musta tax mu manqué julli gi. wax nañu ne saa yu sëñ Mbacke Bousso ñëwee ci jàkka ji ngir jiite su ko fa jiiroo dina ko xaar ngir day xam ne faaw dina ñëw. léeg-léeg am nañu ko daan wax naan sa kër gi sore na ak jàkka ji waaye ku ko wax day ree rek ngir xam ne njariñ lam cay am di leen wax ne lu mu gën a sore rek moo ci gën. jamono yooyu la tàmbali woon ajuma june mu dem siyaare barabu sëriñ bi bu fa jógee dem siyaare Cheikh Moustapha magam bu fa jógee dem siyaare ci Cheikh Mouhamadul Fadal jaari ci soxna Awa Bousso way juróom. Cheikh Moustapha digal ko mu sanc daara moo tax mu sanc ab dëkk tudde ko Dimisq ginnaaw bala soppi tur wa tudde ko Bagdad. noonu la nekkee woon ak Cheikh Moustapha al Karim lu mu ko digal mu def ko déggal ko loolu itam Cheikh Moustapha it fonkoon ko lool daan ko defal lu ne daan na wax ni sëriñ Abdou Khadir dama ko bëgg ndax daa niroog sëriñ bi fi Cheikh Moustapha jógee itam mu def noonu Cheikh Mouhamadul Fadal sëriñ Fallou digal ko mu ñëw biir Touba mu sancal ko kër gi ci penku jumaa ji defal ko ab teen ci kanamu kër gi foofu la daan dajeeg sëriñ Modou Diop Massamba mu di ko waxtaanal ci sëriñ bi. sëriñ Fallou itam fonkoon ko lool daan na wax ni sëriñ Abdou Khadir ab dencukaay la ci sëriñ bi fi Cheikh Mouhamadul Fadal bàyyi ko mu def noonu sëriñ Abdou Lahad daal di wax ni mbooleem lu aju ci diine jox naa ko sëriñ Abdou Khadir. booba la tàmbale di jiite ajuma june ci jumaay Touba di jiite korité ak tabaski ba ñu demee ba ci atum 1976 ci la daal di jóg fas yéene dem Màkka ngir joxe faratay xaj ngir sëriñ Touba ko feeñu digal ko sëñ Abdou Lahad itam ànd na ak sëñ Moustapha Bassirou daal di koy gunge ba aéroport nga xam ne ajuma ya ko fekk foofa rek la jiitewul ba ni mu fi jógee jaxasoo woon na lool ak sëñ Abdou Lahad ba daan na wax ne ñoom ñaar dañoo mel ni ëlleer ak gopp mu nekkoon ku dëggu fonkoon kàddoom lool yaatu boole ci tabe lool istixaama yitteel ko lool toog na ci xilaafa gi at mu manqué tuuti. Cheikh Abdul Qadir Mbacke mi ngi génn àdduna le 13 mai 1990 yal na yàlla fayal ñu ko ci barkeb Seexul Xadim.